raffinage bi daa am ay étapes yu bëri yoo xamante ne faaw mu respecté ko lépp nag di door ci géej gi gannaaw tanker bi ngeen di gis di ab bateau boo xamante ne dafa am ay pipeline yu ñu ciy branché loolee nag wutali fi nga xamante ne moo di zone de stockage bi nga xamante ne mu ngi ci biir SAR laata ñuy door li di raffinage bi. bu ñu jógee foofu ñu daal di ko indi ci unité bi ñuy wax mooy unité raffinage foofu la ñuy toggee pétrole brut bi bu ñu koy togg dañu koy def ci ay four tàngal ko ba mu mat lu mat ñetti téeméer ba ñetti téeméer rek fa juróom degré bu ko defee ñu daal di ko def ci ay colonne. raffinage leen du lenn lu dul da nga mel na ku nekk ci benn immeuble ñi gën a woyof ñooy dem ba ca kaw mooy essence ak butane ñi nga xam ne ñooy ñi ñama mbaay ñooy yem ci digg bi mooy naf mooy kérosène ak ci gasoil ñi nga xam ne ñoo gën a diis mënuñu yéeg ci kaw ñooy ne ci suuf mooy fuel bi ngay produit bu ñuul bi ngeen di gis boo xam ne moom la Senelec di utiliser pour defar courant. waaye ci raffinage bi nag daa am étape boo xamante ne laboratoire bi moo ko yellool muy liggéey bu am solo boo xamante ne techniciens yi dañ koy def ndaxte ñoom ñooy saytu lépp loo xamante ne dafay jóge ci mbànd yi. certificat de qualité bu laboratoire bi joxe c'est reconnu sur le plan international donc produit bu laboratoire de la SAR analysé ba jox ko certificat de qualité sur le plan international foo ci dem produit bi dañ koy accepté. da ngay togg boo ko toggee ci ngay génnee essence bi nga xamante ni moom la oto yi di utiliser ci ngay génnee gasoil bi nga xamante ni moom la bus yi Ndiaga Ndiaye yi di utiliser ci ngay génnee également le fuel bi nga xamante ni moom la centrale u Senelec yi di utiliser pour la production d'électricité ci ngay génne également le diesel oil bi nga xamante ni moom la boulanger yi di utiliser. gannaaw saytu gu mucc ayib nag ñu koy daal di yóbbu fi nga xamante ne moo di zone C daal di méngoog zone de stockage bi nga xamante ne produit fini yi maanaam yi ñu liggéey ba noppi foofu la leen di denc. li ñuy liggéey duñu xaar ba mu fees ci benn bac ñu daal di ko xool dañ koy saytu waxtu bu ne di xool ndegam mi ngi répondre ci li ñu bëgg. bu ñu paree nag ba nga xam ne def nañ ci léegi zone ba ngay di gis mu ne la mooy zone C lépp li nga xam ne mooy produit boo xam ne jóge na ci unité raffinage foofu la jëm. seen yéene mooy fexe nag ba ñi nga xamante ne ñoom la ñu duppee capitaine d'industrie yi ñu gën leen a kattanal loolee nag dina fexe ba jur ay xëy yu bëri lépp rek méngoog gis-gisu kilifa yi. par exemple nafta bi nga xam ne dañ koy am ci raffinage nafta boobu mën nañu jàppale ba nga xam ne dinañ am ay granulés plastique te tey gis nañ ne suñu industriels yi ñu bëri dañuy soxla loolu. waaye dañ koy jéggaane nga xam ne daf leen di coûter lu cher a cher nga xam ne loolu sax day wàññi seen compétitivité kon di nga gis ne ci projet SAR bii ci deuxième set bi ñuy jëm muy raffiné njariñ li ci mën a jur dafa bari ndax bu boobaa dina yokk compétitivité dina booster industrialisation parce que intrant yu bari fi lañ koy defee wax naa leen lubrifiant yi nga xam ne dañ koy utiliser ci moteur te ba tey exploité wuñ ko dinañ ko exploité waaye balance commerciale bi nga xam ne dafa déficitaire dinañ ko dëpp ndax bu boobaa kenn dootul jéggaani di indi ay produits en tout cas ay produits importés pétroliers. te nag leneen li si mën a juddu également mooy emploi yi muy créé ndax ñun yaakaar nañ ne junni ak juróomi téeméer emploi direct dinañ ko créé ci projet bii di ñëw. yenn kilifa yi lenn la mooy fexe ba gën a ñoŋal liggéey bi bu ko defee fépp fi nga xamante ne SAR war na fa yegg ñu ko fay yeggalee. waaye nag seen mbébét balaa muy antu day fekk ne ñaareelu unité de raffinage bi nga xamante ne bëgg nañ ko taxawal jamono ji ñu daal di koy taxawal bu ko defee capacité bi nga xamante ne Sénégal daf ko soxla ci wàllu raffinage ñu koy daal di respecté loolee lépp nag di am loo xamante ne dina ko jur ci koom-koom